mbokk yi bàyyi xel saabal tomnet ak saabal TV Sa Touba TV di fi taataane seeni xibaar ci làkk wolof saabal bi bawoo ca ndiisoog njëwriñ yi tey ci àllarba ji juróom-ñaari fani sowe atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñett ndiisoog jëwriñ yi amal nañu ko tey ci àllarba ji juróom-ñaari fani sowe atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñett ca ngénn la ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall ci ndorteelu kàddoom njiitu réew mi sëgg na ci kanamu nit ñi faatu ci jàmmarloo yu metti yi amoon fan yi rawatina ci ndakaaru ak ca Sigicoor ci tolluwaay bu metti bi ndiisoog jëwriñ ñi amal nañu benn simili bu ñu ne tekk ngir fàttaliku ñi faatu ci xew-xew yi njiitu réew mi pasewu na ci ngir jébbal njaalam askan wi ak njabooti way lor ñi feddali leen itam njàppale ak taxawu nguur gi ci seen wet njiitu réew mi ñaanal na itam wéruk jàmm ñi ci amee ay gaañu gaañu ci civil yi ak alkaati ak takk der yi njiitu réew mi pasewu na ci itam ngir kañ xarañte ak taxawaay bu am solo bi way kaaraange yi wane ba mën a dékku ak lu mën a xew fitna yu tar ak cong yu doy waar boole ci dakkal caxat-caxateeg jëfi sàmba boy yi ñu seetlu njiitu réew mi ñaawlu na bu baax fitna yu jéggi dayu yi ñu jëmale ci càmm gi bokkeef gi ak i campeefam ak ci askanu Sénégal jaare ko ci fitnaal ay nit ay yàq yu doy waar ci moomeeli askan wi ak yu jàmbur ak ay congu ci yu jëm ci dali wet yu nguur gi ak yu ñuy liggéeyale askan wi te lenn rek doonoon jubluwaay bi muy rëtal nit ñi ak gàllankoor réew mi njiitu réew mi Macky Sall fàtte na gouvernement bi it ju far ci taxaw ngir aar sunu bokkeef gi ak aar askan wi ci kanamu cong yi tàmbalee bari te wuute te lépp jëm ci bëgg lompañal sunum koom gàkkal xar kanamu sunu réew mi yàgga doon royukaay Sénégal mi masa doon démocratie bu mag ci kanamu jëf yu ni jéggee ab dayo njiitu réew mi Macky Sall feldi na yéeneem ci sàmm askan wi càmm gi bokkeef gi ay mbaaxam ak i kenoom ci loolu digle na ñu gaaw tijji ak luññutu ngir leeral mbooleem ñi laale ci xew-xew yi njiitu réew mi Macky Sall digal na gouvernement bi ñu def jàngat bu matale ci faatu yi caxat-caxatee gi ak jàmmarloo ak nguur gi ñuy amal ci jamonoy ñaxtu yi njiitu réew mi sàkku na itam ci gouvernement bi ñu amal ab tënk ci mbooleem li ñu jot ñàkk ci wàllu koom ak yàqu-yàqu yi ngir mën a amub takk bu wér ci jafe-jafe yi mu jur moom njiitu réew Macky Sall nag dalal na xel yi naataangoy ma réew yi ak doxandéem yi dund ci réew mi ci matuwaay yi ñu jël ngir daluk réew mi kaaraangeeg nit ñi ak seeni alal njiitu réew mi Macky Sall digal na gouvernement bi ñu jël mbooleem matuwaay yi war ngir njabooti way lor ñi niki noonu nit ak pàcc yi ci yàqule mu nekkoon ab yëgle bopp mi ngi jóge ci ndiisoog jëwriñ ñi tey ci àllarba ji saabal tomb net